ne gannaaw loolu bi nag ñu ngi ci sant yàlla bu baax di leen balu ak ju ñu yëg ak ju ñu yëgul ne mi ngi leen di balu ak di ñaan sunu borom boole nañu jéggal ne gannaaw balu bi ak nag ne nu fàttali rek li fi kilifa yi daan fàttali ne ñu góorgóorlu ci gëm yàlla te wéetal ko te saxal ak jaamu ne di sant nag bu baax ne ndax xéewal gi mu nu wàcceel war nañu ko cee sant bu baax defal nañu jàmm defal nañu ak wér nangul nañu sunu jaamu moo tax mu def ñu ay jaam ne loolee war nañu cee sant yàlla bu baax a baax ne te góorgóorlu bu baax ci aw doxin ne te rafetal doxin ba ne bu nu rafetalee doxin daanañu fekk sunu kilifa te bu ñu fa kilifa yi ñu leen fonkee ne mi ngi bokk ci jaamu yàlla ne kon nañu góorgóorlu bu baax te fonk kilifa yi te jàmmoo ci sunu biir tey dimbalante ci sunu biir ne tey suturaalante itam ne ndax sunu borom del noo bind ci sutura bind nu ci yërmande kon nag yërmande jooji ak sutura soosi bu ko kenn xam ak góorgóorlu bu baax te nangul ko te koy jaamu suba ngoon guddi ak bëccëg ne gannaaw loolu nag ne nu fàttaliwaat rek lu gàtt ne te gudd lool muy Sëriñ Tuuba ne moom rek la nu am moom la nu yaakaar kon nanu góorgóorlu bu baax ak taalibe ni mu war a toppee ak kilifaam ne kon noonu bu nu ko defee sunu sëriñ bi dinañu yor sunu lépp ne ndax moom mën na fii mën na fa jël ne kon nag nañu ko jëm jublu rek bu nu am benn bët bu dul xool ko ne xool ko rek ne kon nañu góorgóorlu bu baax ne yéen ndaw ñi sëriñ baa ngi leen di digal ngeen sax ci ak jub tey muñ la tey moytu it na ngeen daw lu yellut na ngeen daw lu yellut na ngeen dawit lu araam na ngeen dawit lu xaraam na ngeen nekk ci lu dagan na ngeen nekk ci lu dagan te sax ca te góorgóorlu te góorgóorlu ca su ngeen ko defee ne su ngeen ko defee du ngeen gis ku leen tane de du ngeen gis kenn ku leen tane nag góorgóorlu leen baax kon góorgóorlu leen bu baax xëy na comme ni yaatu na ne comme yaatu na xam-xam bi itam ubbiku na ne xam-xam bi ubbiku na mel na ni jot am na mel na it jot am na waaye loolu lépp nañ ko sant Serigne Touba nan ko sant sëriñ bi rek te delloo ko ko te delloo ko rek su ngeen bañ koo di ko warantee ne te bañ koo werantee xam-xam bi bu leen ko warantee xam-xam bi bu leen ko werantee bu leen dox di ko dàggiwante bu leen dox di dàggiwante ci xam-xam bi ci xam-xam bi kon na ngeen xam ne ne kon na ngeen xam ne xam-xam dañ koy wut xam-xam dañ koy wut ngir jaamoo ko yàlla dox ci yërmande suñu borom dox ci yërmande suñu borom waaye xam-xam moom werante taxu koo jóg ne xam-xam moom werante taxu koo jóg na ngeen ci góorgóorlu baax kon na ngeen ci góorgóorlu bu baax xéewal yi itam xéewal yi na ngeen wóor ne na ngeen wóor ne sëriñ bi dañ ko wàcceel sëriñ bi dañ ko wàcceel dëgëral ko ak jaam ngir dëgëraloo ko ci jaam waaye du ngir beewte de ne wàcceel nu ko ngir nu am ko di ko beewe déedéet nañ ko sant yàlla ne nañ ko sant yàlla jaamoo ko te jaamoo ko yàlla nag leneen li ci des ne kon leneen li ci des delluwaat ci tool yi ñu delluwaat ci tool yi digal ne ginnaaw sëriñ bi joxe na ndigal dellu ci tool yi nanu dellu ci tool yi dellu ci tool yi nu dellu ci tool yi maa ngi leen di baalu àq ne mi ngi leen di balu ak
jaajëfal sunu kilifa gi ànd ak ñun. ne tey jaajëfal sunu kilifa gi ànd ak ñun mooy su préfet. ak Serigne Adama Diouf mi nga xam ne mooy xalifa maam Jibril Diouf. nee na ñu koy jaajëfal te di ko siyaare. gis nañu ne. liggéey bi fonk na ko lool. liggéey bi fonk na ko lool. ba tey it ñor na ko. kon ñu ngi koy jaajëfal. kon ñu ngi leen jaajëfal sëriñ bi bu baax. ak njaboot gi aju ci sa ginnaaw lépp. ne ginnaaw loolu. su préfet sëriñ bi ne mi ngi lay nuyu. yaa chef de village yi fi teew. loolu nag doonu jotaay fii jotaayu kër ga la. ne loolu nag doonu jotaay fii sax jotaayu kër ga la. waaye dañ ciy am loo xam ne dañ ko ciy boole rek. waaye léegi am loo xam ne dañu ko ciy boole rek. ndax kilifa gi la fi yebal. mën a seere loolu yi. ne ko sant nañu bu baax. ci ñëw gi nga ñëw. ànd ak ñun ci jaamu yàlla gi. ndax jaamu yàlla. suñu borom jàppandalee. bu ko suñu borom jàppandalee. dañ koy xam te fonk. dañ koy xam te fonk ko. ndax bu sooboon suñu borom. ndax bu sooboon suñu borom. andil ñu fi koo xam ne. mu andil ñu fi koo xam ne. bu ñuy julli. bu ñuy julli. day toog nale. day toog nale. ci toogoom. bu noppee. bu noppee. li ñu fiy seere. lu ñu fiy seere. mu dégg ko. mu dégg ko. yot ko ay kilifa. yot koy kilifa. waaye diiru ban fi ñëwee léegi. waaye diiru ba nga fi ñëwee léegi. diiru bindu fi. diiru bi nu fi ñëwee ak léegi. kilifa diine rek lañu sëriñ bi indi. kilifa diine rek la sunu borom bi indi fii. kon nag moo tax ñu sant ja yàlla. kon moo tax ñu sant ci yàlla. ànd gi mën a ànd ak yow ci jaamu yàlla. ànd gi mën a ànd ak yow ci jaamu yàlla. sant yàlla. moom la ñu sant yàlla. salaatu wasalaam. kon salaatu wasalaam ala rasulillah. liggéey bi daa des ci kër yi. ne liggéey bi dafa des ca kër ga. ne kon dara xamal ngeen nangu ñaan. bisimilah kan la leen wax seen daal di ñaan. amiin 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 Murid Sadiq TV Murid Sadiq TV yow mii di seetaan looy xaar abonné ci Murid Sadiq TV ndax diine la ñor te diine ko tax a jóg ndeysaan kon nii rek la ñuy abonné laalal fi ñu bind abonné te nga laal ko ndax nga jot suñuy vidéo te bul fàttee zo mooy tax ñu xam ne vidéo bi neex na la kon Murid Sadiq TV information yu leer rek ndeysaan yow mii bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Murid Sadiq TV